vidéo bi yéen di gis nii moo ngi xew de 6 septembre sa aslam waa ji nekk si moto bi dañu ko agressé nangu si moom lu toll si 6 millions de francs CFA ginnaaw ba mu jugee banque su doon dellu si beauty service bu mu noonu liggéeyee ci la ko ñetti moto bu nekk yàpp ñaari nit tugaaleet daal di koy agressé agresseur yi nag dañ ko génnul jaas ak pompe à gaz ci noonu lañ ko neutraliser ñu daal di jël sac bu mu yoroon ci vidéo bi dañuy gis ne agresseur yi ba ñuy dem dafa am lu ñu wadda liaas bi ñu waddal nag taxi bi nekkoon ci ginnaaw moo ko for mais grâce aux éléments de vidéosurveillance loolu moo leen permettre ñu identifier oto bi jàpp borom taxi bi yi fomment de agression yi nag ñaar si ñoom jàpp nañ leen sa Almadi sécurité urbaine dafa dee descendre ci boîte de nuit bii di fay vers 5 heures du matin bu ñu leen jàppee nag du ñoo weddi tuuma yi ñu teg seen kaw waaye vidéosurveillance yi wane nag clairement ko ñoom ñoo def agression bi te it perquisition bi ñu def si un des présumés agresseurs gis nañ fa benn moto bu bokkoon ci affaire yi ñi ne ñiy def mbir mi nag identifier nañ leen bu baax ba jamono ji ñoo ngi leen di wër fi mu toll ni nombre de personnes ñu jàpp toll na si ñett taximan bi ak yeneen ñaari agresseurs yi jàpp ci boîte de nuit bi mbir mi nag mooy noonu agression yi nekk na benn phénomène boo xamante ne de plus en plus dafa recrudescent autorités yi nag war nañ si jug parce que situation bi doy na waar ñu leen laaj seen xalaat à travers le commentaire ana lan mooy solution pour arrêter mbir mi bu leen fàttee abonné ngeen partage vidéo fekkee ne apprécié nga sur ce ñu wax dafa beneen jub de Vadadar